yegsil ak jàmm ci chaîne bi di Jamono 221 abonneel nga activer cloche notification bi mooy tax bépp vidéo bu ñu dugal nga mën ci jot. Jamono 221 dal leen nag jàmm gannaaw kaddu yu mu yëkkati ci émission bu ñu ko dalaloon foofule kët daal dina fay àddu ci lu yaatu ci sujet yi nga xamante ni daal dinañu ko si laaj waaye nag la ca gën a fës bokk na ci moom Cheikh Yérim Seck mile kaddu yu mu yëkkati daal di koy tegati ci kaw Juan Branco ak leaderam bi la di Ousmane Sonko moom Cheikh Yérim sax dem na bay àgg di wax ni kët foofule ca France nam Juan fa la dëkk fa lañ koy dàkkantalee waaye nag moo ko fa ëppi bien moo ko fa ëppi xamel moo ko fa ëppi mbokk waaye tamit moo ko fa ëpp influence moom Cheikh Yérim ba tey ci ay kàddoom daal di ne wax ne rek Juan mi kat ay problème boppam sax daf ko rek daal di doy sëkk wala bokk mënu ko sax lijjanti te it dossier bi nga xamante ni jox nañ ko dafa di dossier boo xamante ni daf ko rek daal di jomb ndaxte kat moom nee na Juan mi kat mënul am dossier bu ëpp 1000 euros moom Cheikh Yérim ba tey ci ay kàddoom nee na kat loolu le moo tax nag Juan saa su nekk rek dafay génn di def ay publication di wax ci dossier bi le di ay kaddu Cheikh Yérim Seck.